liggéeyal sa waajur wa bëgg koo liggéeyal sa maam ju baax ji Seexal Xadim suñu borom defal la tawféex ba nga def ci lu kawe njort ci barkeb Seexal Xadim. dëkk bii di Torino yàlla def na sëriñ Basiiru Jakara bi mu fi wootee wax ñu neñu sëriñ Abdou Samane Mbàkke moom sëriñ Soy bu dana fi ñëw waaye na ngeen jàpp ne yoon wii mu fiy ñëw bokkut ak yoon yam fi daan ñëw wii yoon Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko yebal mu jëm si ci taalibe yi barki démb bi ñuy ubbi kër sëriñ Touba gi ci Brescia sàkkoon nañ fi ab délégation ñu ànd dem fa bañ demeet ngir maanaam dundali ndigalal sëriñ bi teewluwaat fa ak gàttanduwaat la foofa saafanteeg yow bokkoon na ci la ñuy yëkkati ba ñëwee ñu wax ñu nañu sëriñ bi dafa xaw a am ngànt ba yegg seegut waaye bu yegsee bu soobee yàlla nañ defoon programme bi dara du ci soppeeku yéen bu dimanche bis ba ngeen xamante ne bi ci ngeen def daayira sëriñ ba doon na fa yegsi bi ma jokkale ko Seex ñi ngi bi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi it mu wax ma ne ma jokkoo nga ak moom ba wax ko li nga xamante ni bi noonu la yoon wi di demee yàlla def bañ fa demee nu ànd ak sunu jëwriñ alaaji sëriñ Tàkko Mbàkke moom Seex Mamadul Murtada nga xam ne Seex Mamadul Murtada moo ànd ak moom ba ci dëkk bii boole ñu ak moom nañu na ngeen ko def muy seen bopp na ngeen ko def muy boppam daayira bi ngeen ànd ak moom ci liggéeyam sëriñ Tuubaa bi keroog ba bis ni ki tey nag tekkiwut ak laxasaayam te mboolem lu daayira bi di sos wala ñu di ko def balañ cee dox benn jéego mu nekk ci réew mi danañ dem ba ci moom ba mu joxe ci ndigal bu nekkul ci réew mi danañ jokkoo ak moom ba mu jox ñu ndigal ci kàddu googu nga xam ne moom la Seex Mamadou Mourtada joxe woon ndigal loola booba kër gi amaguñ ko fu ne ci dëkk bi def nañ fa daayira gox bu ne def nañ fa daayira ba ci église yi sax def nañ fa daayira ngir lépp bañ li nga xamante ni moom lañ indaale ci dëkk bi ñu bañ mu rëcc ñu ngir bëgg tamit dundal li nga xamante ni bi moom la sunub sëriñ def ci ñun muy Seex Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa nu fas yéene taalibe googu di wéy ba faaw looloo waral fu ñu noppee am ab barab boo xamante ne bii fa la ñuy defee daayira ñu sàkku jowaat feneen ba am ko ba yàlla dogal ñu liyee fi benn barab boo xamante ne bii ci lañ doon siyaaree sëriñ Moustapha Mbàkke moom Seex Abdou Xaadir ñu dem ba waxtu waa jot borom saal ba nar ñoo génn te sëñ bi egg seegut fa mu demee ba di ñuy génn rek sëriñ bi egsi ba mu yegsee ñu wax ko sëriñ bi nun daal doonuñu ca dara waaye ba sëriñ bi ñaanee tubaab bi moomu juwal bi tubaab dikk ne wéyal leen seeni programme ba seen yitte mat ñi ko waroon a jël danaa leen jox beneen saal loolee mu mel ni kon lañ doon taamu te di ko dabu loola sëriñ bi def na ko fi ñu ci sant yàlla bu baax bañ ko waxeet ne ko nag nu ñaanal bañ am suñu barab bopp kere bi ñuy dugg si ci barab bii ay machine lañ fekk ba mu fees dell mu doon ab usine ñu fiy liggéey taalibe yi am ak xër lool kere bañ ne ñun ci bërëb bi ñu ne dañ koy jaay mboolem ñi nga xamante ni ñooy magi taalibe yi ko fekke woon ñëpp dañ ne bu kenn wax lu ko yàq nañ fexe ba jot ci rek bu kenn wax lu ko yàq bu kenn na seer na it nañ fexe ba jot ci ngir ñu mën cee liggéeyal Serigne Touba def nañ fi fukkeet ak ñett yoo xamante ni bii jamono yi nga xam ne tawat ji ñëw na ci réew mi ci lañ noppalu ca fay ga ba yàlla dogal maanaam tawat ji jàll ñu continuer ca fay ga ba fay nañ ko ba mat sëkk ñu di la ko seereel nag te bëgg nga defalaat ñu ci ñaan ndax ñëw nga ci barab bi ñëwati fi te xam nañ ne lépp loo xamante ni bii ñaan nga ko ci barab bi suñu borom dana dogal lool ndax lépp lu narta saafaru xam nañ ne dugg ci sab nopp ndax am na góor yàlla yoo xamante ni bii lépp lu narta saafaru boo ko bëggee suñu borom dana la gàllankoor ba loolu du dugg ci seenam nopp kon loolu moom sikki sàkkawuñ ne fii loo fi dogu tey jii suñu borom dana ñu ko fi defal te xam nañ loolu tamit ñu koy amaat yaakaar bu baax a baax waaye ñuy feddali kóllëre gi ak taalibe gi tey sàkkuwaat nga ñaanoon ci loola taalibe yi fi nekkit dañoo boole seen kàddu ama xir rek a tax dama leen di wax ne leen nun lii suñu buntu ci Serigne Touba bu ñëwee soxlawut nuy wax suñuy soxla ñooñu gën a xam suñu bopp te noonu gën a rafet pas-pas te buñ duggee ci seen pas-pas suñu lépp mën a baax waaye lépp ci taalibe yi day am loo xamante ni buñ la ko diisee ngay seen jëwriñ boo ko yeggewut sëriñ bi ñu defee ne maanaam da nga leen a doyadal wala da nga leen a da yaa leen bëgg a xañ loolu rek a tax ñu di ko wax gone yi fi nekk te amuñu ay këyit te bëgg ay këyit dañoo wax ne bu sëriñ bi dikkee dimbale nu ba mu dugg ci nopp sëriñ bi ndax lu dugg ci nopp sëriñ bi bokkut ak lu ci duggut ñu wax ne dañoo bëgg ay këyit te bu ñu amee këyit yi tamit lañ cey liggéey àddee jiitu ci ak lu dem ci njaboot gi mag ñi fi nekk tey liggéey te seen ab liggéey rëcc leen neeñ dañoo bëgg nga ñaanal leen ñu am ab liggéey ba àddee mën caa jiitu ak lu dem ci njaboot gi mag ñi fi nekk te àgg ci retraite tamit nee nañ nga ñaanal leen suñu borom defal leen tawféex bañ mën a defar bañ mën a lijjanti seen i këyit ba jot ci seen ab retraite
ba mën a ñibbi Sénégal waaye bàyyi fi seen ndaw bëri na nag fii ci gone yi nga xam ne ñoo doon yëkkati xasaayid yi lépp ci ñoom ci réew mi lañ juddoo suñ borom dimbale nañu ñu ci bëree bëri bi ñu juddoo yóbbu nañ leen Sénégal jàng nañ ba mokkal alxuraan bu bind ab kaamel ñëwaat ci réew mi tàmbalee jàng xam-xam foofa door a dellu siwaat fii ànd ak ñun ci liggéeyam Serigne Touba bii tout tànk yi doon jàngit nu bëgg nga ñaanal leen ba mbooleem foo xamante ni fii amoon nañu yéen a yóbbu fas liggéeyam Serigne Touba bii suñu borom kàttan na leen wéral leen te defal leen ay xéewal ban def ci lu kawe seen jot ba fuñ ci yeggoon rek ñu mën caa jëf lu weesu loola loolu la ñu wax ne boo dikkee nañ la ko gaaral kàddu yi ñu yëkkati nag Mbàkke ci sa kanam ñu ngi ciy jéggulu bu baax di xam ne maanaam tey jii dañ ne woon buñ dikkee dañuy teew rek ci sa kanam déglu ndigal li nga xamante ni bii moom ngay indil taalibe yi ndax benn kàddu képp boo ko fi waxoon ñu bàyyi ko xel fukki at ci kanam mën nañ koy jariñoo kon loola mooy li nga xamante ni bii moom la ma bokki taalibe yi yónni woon ci ne ma bu sëriñ bi dikkee nga dimbale ñu ba mu dugg ci nopp sëriñ bi barab bii nag fay nañ ko ba mu mat liñ lay seereel mooy biñ fii door a dugg mboolem tubaab yi ñu wër dañu fee xasaloon lool yegg nañ ci bunt bii ñu daan duggee buñ duggee ñu wut yu ñuul kukk jomb ko cim ndox ñëw tuur ko fi ne nit ñi ñuul ñee ko fi sotti foto ko yónnee ko ñi nga xamante ni bii ñooy yilif barab yi ñu dal ci suñ kaw tey nag dem nañ ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom muy fii la woon gannaaw ak laf bii ngay séen ak lii suñ kanam ci penku bi ñoom ñëpp dañoo maase taxaw ci ne bu ngeen bëggee suñuy barab ñu jaay leen ko ñoom ñëpp maase nañ fi ne may nu jàmm joo xamante ni bii dañ ne dañoo bëgg a génn ndax dañoo bëgg fi ne seen liggéey demee tudd noonu te ñoom ñëpp ñu bëgg ñoo jaay barab yi ñu bëgg nag nga defal ñu ak ñaan te fàggul nu Serigne Touba dolli nu waat ñu ay xéewal ndax ni nga koy am nag waaye mu dolli waat ñu ay xéewal ba mboolem luñ ci yittewoo rek loola jàppante bañ mën caa jot te xam nañ ne loolu boo ko ñaanee danañ ko am noo ngi jéggul nag baax a baax ci kàddu yi Mbàkke waaye rek lii waral maanaam kàddu yi mënut a ñàkk malade bu gis ab docteur te waxut jàngoroom bu jàngoroom fa jiwut ci moom la suñ jàngoro jëpp nag Mbàkke xam nañ ne loo fi dogal mu am waaye nu di la seereel na jëmm ji di alaaji Sëriñ Tàkk Mbàkke mii daayira bépp maase nañ di ko sant ci ndigal li nga xamante ne bi suñ Murtalaa joxoon nañu ko ci suñ diggante ak moom waaye jëf na ci ba jëf ci lu kawe suñ njort ba bis ni ki tey jii bi ñuy soññewaat li jëm ci giri jumaa ji fi ne mi ngi nit door a dugg si réew mi ajjuma la ñëw ci lañ ànd ak moom jugee Brescia ñëw Torino gi mu fanaan si fi ne tey jii bi mu egsee sas wi waa Torino gi warlu ci giri jumaa ji fi ne bi ñëwee joxe na ko te nee na la ko war ca biir kër Cheikh Mamadou Mourtala la sëñ Mamadou di digle lépp dana ko def foofu waaye nag baat ba nga xamante ni moom la ko way juróom bàyyee woon loolu lay dundal moo tax daayira bi lépp lu nekk ma ngi ci ñu loo ko seeral bu baax a baax sant nañ ko baax gërëm nañ ko te yaay magam nag kilifaam ci yoon bi te loo ko ñaanal dana ko dal sikki sàkkawuñ ne li nga yéene sa bopp nga ko yéene te loo ko ñaanal loolu dana ko dal nuy man ci sama wàllu bopp nag maam cant goo xamante ni bii mënu ma koo ñàkk sant sëñ bi ndax man yore woon naa fi métti bopp bu ma sonal lool waaye jëm jiitoog ñëw na fii daayira fekkuma fi mu laaj lu ma gàllankoor ba ñëwuma ci daayira bi ñu xamal ko ne ko ak wéra dee ko teree ñëw mu bàyyi lam doon dox lépp ñëw bu fekk ma fa ma nekk ñaanal ma ba ma tàggali ko métti bopp booba kon sëriñ Abdou Samad mii man mënu ma koo fay li may ñaan ci kàttan yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba ak waaye juróom wu tedd ba yàlla na ko suñu borom bàyyi ci suñu kanam féq aw fanam na Seex Mamadul Muntaxa mi laxasaaya woon topp magam ya baax ya ba nekk Seexal Xaddim moom mi yàlla na ko fi yàlla bàyyi te wéral ko te loolu yeex lool waaye nag yàlla na fi toog bay Serigne Touba jërëjëf Mbàkke mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyoo di siyaare bu baax di am mbégte ak tawféex lool ci boole gi nga xam ne suñu borom boole nañu ko ci jataay bi li ëpp solo lépp Cheikh Madul Fadal jatala wax na ko tibbee ko ci xolam moo tax it tàbbi na ci xoli taalibe yi waaye bi ñu yàlla defalee tawféex it ñu dégg sëriñ bi ñun dañoo am wàll wu yaatu ci moom ndax ñun sëti jeexiiti liggéeykati Sëriñ Tuubaa lañ ni ma ko waxee sànq Sëriñ Malick Bassine moo jur Sëriñ Abdourahmane mu jur ma kon ñun la Sëriñ Tuubaa waxoon soxna Faat Ja ne ko sëñ Mor Khadija ak sëñ Malick Bassine de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nañu bokk ci ñooñam waaye mën na leen sama borom dencaloon kon ñun dañoo jàpp ne àll Sëriñ Tuubaa lañ waaye liggéey bi ñuy liggéey sëriñ bi it doon ne ko ca maam yee ci ndigalul Cheikhul Khadim dañ cee am cër boo xam ne ni ci Sëriñ Abdou Samad boo xam ne nii waxtu wu nekk dañ koy seedeel sunu bopp ndax Sëriñ Abdou Samad dafa uuf mboolem jullit ñi uuf mboolem murit yi waaye doon bàyyi daara yépp
te ñun ñu yor daara ci Touba man koo seede bu baax. daara internat jii ma yor mi leen doon wax sànq nga xam ne ñaari téeméer dong njàng fa bañ ko taxawele sëñ Abdou Samad moo njëkk a sol aw dàllam ak li muy xat-xat ak li muy ñàkk jot ñëw ca daara ja yendu fa ak ñun. lii ma leen jàmbatit muy barab buñ nekk moom lañ ko njëkk a wax bañ ko waxee keroog la ma ñu wax mooy ndax ñeenti pak doy na leen ma ne ko doy nañu sëkk mun a def naa ko juróom-benn moo ñu ko jox. naal yooyu yee ca lañ nekk mool nañ fa ay tonni ciment bi may bëgg ñëw rek dem naa fa ngir bëgg ñu wéyal liggéey ba. conférence bi ñu doon def ci koor gi sëñ Sohaybu lañ ko tuddee wax naa leen sànq de leen daara ja fukki nit ak juróom-ñaar ñoo fa mokkal alxuraan fukki nit ña ak ñaar ñëpp ci kalaasu sëriñ Sohaybu lañ mokkale alxuraan te Xaadim Sow mi leen jàngal ñu mokkal alxuraan it ci daara yi soxna Maam Mariam sëñ Sohaybu ci la jàngee alxuraan ba mokkal kon daara ja daara yi sëñ Sohaybu la moom sëñ Sohaybu saf na ci sap waaye nag moom day sëñ buntu ci sëriñ Sohaybu keroog bañ ko tuddee sëñ Sohaybu ci moom lañ njëkk a dem mu ne ñu da ngeen ci am tawféex jooju am nañ ko ca ndax sëriñ si Ahmadu mi nga xam mooy kilifaam yebal na waa këram ñëpp bàyyiwut kenn moom mii it sëñ Mouhamed mii la yebal keroog fa la yendu ci conférence ba taraanga ju nekk tamit mu defal ñu ko kon sëñ Abdou Samad kenn mënu koo fay li ñuy def mooy ñaanal ko kon sëriñ bi daara yooyu nga ñu jox ak la ñu sëñ Muntaxa jox moo waral suñu jéego yi daara ja ma ngay dox waaye dañ ne waxtu wi saa bu jotee ñu ñëw am fi ay fan wër mbokki taalibe yi kenn ku nekk lu mu ci mën a def mu def ko ci loolu rek moo nu yëkkati daaw bi ma ñëwee ba tollu Rimini dama laa woo nga ne ma bu ma la yëgoon da nga maa waroon a tàggu maa ngi koy jéggul mu ne ndax liggéey boobu dama caa war a jàpp noonu la ma ko waxee te jàpp na ca waxtu nekk loxo mosu caa jóg moo tax keroog bañ koy siyaare ja nag ma defaloon ab xikma ndax yéen ñëpp xam ngeen ma ci xikmatul yow mi yéen a ngi koy déglu moo taxoon ma defal ko ngir bëgg ko seedeel damaa waxoon ne bismillahi maa ngi sant suñu boroom julli ci xayrul xalqi mi amul morom te sant cheikh ahmadul xadimi mi nuy jubal li jannati naimi wa baadu man saalihu miy def xikma maa fi ñëwoon ak donga daaray xikma siyaar si cheikh Abdou Samad Sohaybu sargal ko it ndax moo di sun xabibu sëriñ bi bëgg nañu ci yow nun donga yi ndax yaa di sun wéttal di bàyyi daara yi cheikhul xadim rek la ñor ak yoon wi sagub murid yépp nga wàccoo yoon wi sa yitte mas la génne diine yi lislaam ak sëñ bi ak yoonam bi ak ay dongaam lu xew ci diine mbaamu laal jullit ñi nga jóg taxaw jël la murid yi roy nga sëriñ Tuubaa samaam ci xidma lil muslimina abadan war rahma ñëpp nga yéene jàmm ak ay xéewal yërëm nga ñëpp it ku ñëw nga yaatal te sab liggéey ci biir njabootug sëñ bi ak yoon wi ak murid yi bér na sëñ bi sa mbokki mbàkke ak sa mbokki ahlu mbàkke ak mbusoo bi nawloo nga leen yëg leen defoo koy xeebee sëg bëgg sëñ bee tax borom passeef yi foo toog ñu wër laak seexi sëñ Tuubaa yi te yaa ngi namm pas-pasu murid yi foo toll yaa ngi ñaanalit jullit yi sëriñ bu mat sëriñ nga ndaxte xam nga macha allah teg ci it ku jub nga ambal nga ñëpp suturaak jàmm ak njariñ woyof nga it te loolu mooy meloy sëriñ tabe nga lool sa daraja ak sa wërsëg ñëpp nga koy séddool te doo sàggib sag sa mbégte mooy yor lu ne gàññi séddale sam natt mooy ñu diis la aajo jootale te sab joxeet amoo ci xejj ak seen ndax koy jëfal bur yàlla rek nga cay seen waa alquran ak waa kuréel yi xasida miin nañ sa ëtt bi te miin say faida ku ci bëtab xonq mu am ak jaaxle su fi ñëwee ba gis la daal di baaxle xam naa ne daal jikkoy sëriñ Abdou Samad mënuma ko lim ci jataay bi ba mu mat ma daanelee ñaaneel la wér ak yàgg ku baax ki teg la loxo sab naal yegg ci darajey sëriñ Sohaybu bu mbër ma ak barke Cheikh Abdou Samad sa tooma xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo cere ji waaw day sekki moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii macci ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw Sayib Samad day kilifa gu mat kilifa ndax sëñ Malick Baye si danaan wax ne kilifa mooy kilee fii faj rek kilee fii faj nee na ku fi noppee faj aajo yi rek dañ la koy wooye waaye doo kilifa kenn daana waxit na ñaari jikko day yàq kilifa te yooyu dalul sëñ Abdou Samad muy ñàkk njëriñ ak ñàkk jub
daana waxit ne ñeenti jikko day yàq kilifa moom sëñ Malick Bassine daana ko wax loo xam wax ko luñ la wax nga wax ko loo mer xul ko loo am jago ko yooyu yëpp tamit yàlla musal na ko ci waaw kon nag buñ toogoon fii yaakaar naa ne ba takku sanit mën nañuy wax ci ay jikkoom ci loo xam ne nag inventé wuñu ko waxuñu ko ngir bëgg lu neex kenn waaye dañ ko seedeel suñu bopp di ko wax te yàlla tax ak jëmi sëñ Tuubaa foofu rek lañ ko teg kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di siyaare sa bokk yi fi nekk bu baax a baax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. haka ahyanan fa ahyana wa nuuru wajhika hayyanan fa ahyana rumna imtidahaka ahyanan fa ahyana wa nuuru wajhika hayyanan fa ahyaana biyumni yumnaaka nilna kulla munyatina yaa man biyusraahu yufdi dahra asraana anta alxadiimu alladi lawlaa taqaddumuhu la faaraqa addiinu wal islaamu arkaana أنت القديم الذي راقت مدائحه وقد علا كعبه كعبا وحسانا سبقت سابق أهل الله قاطبة وجئت تصفي بإذن الله مرضانا فتقترت العلا تبني معالمها للمرتقين معا شيبا وشبانا أحجلت بدر الدجى حسنا وكنت على رغم الحسود على التيجانا ما زلت فردا على جمعا وتصنية نعم وما زلت بالمنان منانا هزت المعارف والأنوار أجمعها حقا وما زلت للأسرار خزانا فالسالكون بكم أمسوا على رشد من بعد ما أصبحوا صما وعميانا أمت ما كان من سوء ومن بدع وقمت تحيي بإذن الله موتانا أكملت في الله حتى صرت ملتحفا من نور ذي العرش ألوانا فألوانا رتعت في حضرات القرب مقتربا روضا فروضا وبستانا فبستانا جددت نهج الهدى تجديد ذي صحف يوحى إليه بإذن الله مولانا سقاك ربك صرفا من محبته وكنت في الله شبعانا والريانا قد سرت حسنا حسينا ملجأ وزرا لنا فلم نخش والآصاد تخشانا قد فاز من كنت في الدارين ناصره فلا يخاف بإذن الله خذلانا فقت الأكابر في سر وفي علن بدءا وختما وإسرارا وإعلانا يا سيدي ابن حبيب الله يا وزري يا مرضي الله يا من فيه أرضانا يا سيدي ابن حبيب الله يا وزري يا مرضي الله يا من فيه أرضانا خذ امتداهي واقبل سرمدا كلمي وليهب فيك ما قد شئت تبيانا عليك أكبر رضوان المهيمن ما رمنا امتداحك أحيانا فأعيانا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وهب لشيخنا أحمد بن محمد بن حبيب الله ما نواه لنفسه وهب لأمة رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وبارك.
ما نواه أحمد بن محمد لهم آمين يا رب العالمين إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jottali nuyoo al Cheikh Mouhamadul Muntaqa muy jëwriñi Cheikhul Xadim ci kaw suuf mu jox ma ndigal it ma ñëw ci taalibe yi waaye damay jàpp ne lim bëgg a yónni sama jëmm ju xeebu ji mu jëm ci taalibe yi man gisuma ko ci sama bopp yëguma ko itam waaye damay gëm ne da ko def ci sama jëmm donte yëguma ko daf may fàttali tawat ju daloon ak Cheikh Ibrahima Fall mu yónni sëñ Mortala ne ko demal ci sëriñ bi yëgal ko tawat ji te boobu Cheikh Ibrahima mënta jóg sëñ bi tëguloo ko ab diir waaye joxu ko saafara joxu ko dara ne ko demal seetaatal ma Ibra Fall nu mu def ba xam ca tawat ja mu dikk mu ne ko sëñ bi lum la jox mu ne ko joxuma dara mu ne ko yow de dangaa nekk sëñ booy xamoo sëñ bi ci sa bët yi la def saafara si bi mu la xoolee rek bi nga dikkee xool ma yëg naa ne wér naa nga xam ne ba muy demaat ci sëñ bi moo ko gunge ba ci bunt ba te boobu mëntoonu yëkkati ko mënta jógal boppam damay jàpp ne nag kon Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ne maa daa bëgg nga dem Italie seeti taalibe yi ndax boo demee waxtaan ak ñoom danga leen jariñ njariñ loolu damaa jàpp ne lu mu def ci man la waaye man yëguma ci sama bopp dul di xottu nit ku neene koo xam ne dara newut ci yow xanaa bëgg sëñ bi rek waaye yëguma ci sama bopp lenn loo xam ne war na maa mën a jariñ kenn dara waaye nag ndegam wax na ko rek xam naa ne def na ko ci man ma door a ñëw kon nañ bokk rafet njort rek ne lam bëgg te bu sañoon murit bu ne mu ñëw ba jàkkaarloog yow def ko ci yow xëy na da koo def ci man ngir murit bu ma gis man laa jariñ kon yàlla nañ bokk jariñoo yéeneem joojee ak ñaanam googee bala maa sori ci waxtaan wi nag dama fay fekk sama rakk ju ma jege ju ma sopp ju mu bëgg joo xam ne bàyyam dafa sori ci man lool muy Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye moom mii nag dama koy sakkanal ba du ma wax li ma xam ci moom ndax bëgguma cat jiitu ko waaye yéen ñii féeteeg moom na ngeen sant yàlla bu baax na ngeen sant yàlla bu baax ndax noonu ñii bokkam dañ koy ndamoo kon nag bu yàlla dogalee Cheikh Mouhamadou Mourtada tànnal leen ko yéen moom war ngeen sant yàlla bu baax a baax moo tax sax sëñ Fallou maa ngi lay seereel ne damay ñëw gis leen képp waaye duma fi wax dara duma leen digal duma leen tere ndax kii ndegam mi ngi fi leen sëñ Muntaxa war a digal dana leen ko digal te du leen ñooro bu gisoon ci yéen lu muy tere it ragalul ko dul yàlla bari na kersa nag waaye dafa am lu mu nuru sëñ Mourtada dëgg moom du ci rus kenn boo bàyyi dana wax lii dëgg kon wér na ma ne du leen bàyyi ngeen ne ci lu ngeen warta ne kon fii amatuma lu ma leen di wax naka jekkit li ma xamoon ci yéen mooy di góor-góorlu ci yar gone yi akuk jub akuk taalibe waaye sëñ bii moom danga mooy seen jëwriñ sëñ boole leen ma fekk ko fi duma leen digal duma leen tere bàyyi naa leen ak moom la ma sëñ Muntaxa war a yebal ngir ma wax leen ko dana leen ko wax te maay moom mooy man kon yéen waa Torino moom du ma leen jàjji du ma leen xupp du ma leen wax dara bàyyi naa leen sëñ tàkku ni mu leen doyee ni la ma doyee leen présenté it sëñ Xalil mii nga xam ne doom la ci noonu maak moom waaye doom ju ñaw loola guñ fonk la ju jub tuwarkal la moom dañoo jaxasoo ci wet yëpp ci bokk ci wetu ndey ak wetu baay ak lépp muy waajuram ba nag muy sama doomi ndey waaye di sama xarit lool waaw moom sëñ Xalil nga xam ne moom baayam noonu mu defoon fu mu jëm ànd ak moom def na ci moom loo xam ne na ngeen ko jàpp ngir baayam tey sàkku ci moom ñaan te xam ne li ñuy wut ci ku baax lépp mi ngi ci moom tawarkal la
waaye daal sëñ tàkko daal yàlla yi seen muur te yàlla na ngeen xam li ngeen amit ba lu ngeen ko téye woon bu doon fukk ngeen def ko téeméer waaw de li ñu koy ñaanal rek mu mucc te àgg te dara bañ koo dog ndax bokk na sët yi nga xam ne bu ko ñëpp jàppalee dana bokk ñi imaamam di ndamoo ëllëg wariyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu moom man wóor na ma ne ci la bokk waaw tey du ma wax bu néewutoon ci moom it damay maslaa ba dem rek waaw waaye nag dëgg rek lay wax ñoo ko mag waaye yëbbuñu ko te naw nañ ko kon nag ni ngeen ko jàppaat bu baax xam ne li ngeen am lu jafe la ndax boo doon wër Italie gépp samp bu mel nii Sëñ Murtala fab ko ne leen moom laa leen booleel man gisuma ko fenn kon nag loolu yéen war ngeen a sant bu baax te yokk gën a góorgóorlu xam ne am ngeen benn dëkk amut tabaarakallah kon nag maa ngi ñaan li tax sëñ bi yebal ma fii moom mi ko xam te def ko ci man yàlla dem ci yéen ba yéen yëpp ngeen jariñoo ko ñi fi sàkku ñaanit nañ xam ne moom mii ku la mujj ci dëkk xam fa loo xamut loolu la sunuy bàyyi daa wax ci bàyyam loolu laay wax ci moom moo mujj Sëñ Tuubaa kon lam cee xam xawma ko kon nag bàyyi naa leen moom faj seen aajo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw maa ngi fàttali Sëñ Saaliw aussi ci daaram ji ngeen jàppale ko ci lu ngeen mën te Sëñ Tuubaa rek a tax ndax maa ngi cay liggéey bu baax te liggéeyal Sëñ Tuubaa képp la ci jublu doonul lu ma am kumpa ndax dara ump ma ci dama fay dem di xam na muy doxee waaye mi ngi liggéey bu baax kon nag ku mel noonu ku ko am muy doomi soxna ju mel nii dib taalibe nangoo ne ci la maam ya ne woon tey dox ci taalibe di leen yarub taalibe loolu na ngeen ci bàyyi xel bu ngeen ko gisee xam ne lu waay def ci moom rek Sëñ Tuubaa nga ko defal kon maa ngi koy feddil bu baax moom itam jërë ngeen jëf. ñoo ngi jégg lu baax sëñ bi sëñ bi ñoo ngi jéggul bu baax a baax ndax boo waxee ba noppi sax waruñ ci woon waxaat benn kàddu waaye dafa am barab boo xam ne nasaraan bi moo ñu ko may muy lu kenn mës a dégg ci réew mi mayee kër goo xamante ni bi dañ ne dañ koy may te ab groupe lañ koy may ñu may ko daayirab Sëriñ Tuubaa bii Sëriñ Tuubaa moo ñu ko may daa jaar ci nasaraan bi ñëw ci ñun bam ñu ko mayee nag ñun danoo jàppoon ne dëkk boobu danañ ko mën a def barab boo xam ne suñu xewi diine yu mag yi bu ñuy defati ay xéewal man faa dem def ko waañ dafa def ay xéewal waaye yàlla dogal bi mu ñu ko joxee bañ miite ko ba noppi def ko lépp ci turu daayira Sëriñ Tuubaa bii ndax nun tamit dañoo am loo xamante ne bii danañ la ko gaaral ndax mboolem këri Sëriñ Tuubaa yi ngay dégg ci Italie gii li mu doon këri Sëriñ Tuubaa kër gi daa def kër goo xamante ne bii ba ko Sëñ Murtala ñaanee ñu di ko wut amul benn intermédiaire benn moodu boo xam ne sawtur nekk na ci kër gi nga def ca garanti amul directement Sëriñ Tuubaa lañ ko def muy kër Sëriñ Tuubaa bi ñu koy jënd noonu lañ ko def nga xam ne fi ne kër Sëriñ Tuubaa la goo xam ne document yépp Seexal Xadiima ci ne jaarut ci turu kenn loolee ñu di la ko gaaral nag ndax xër yi ci bëree bëri ay taalibee dajaloo boole seeni kayit dem yóbbu ko ñu def ko ci seen tur kër gii nag moom direct kër Sëriñ Tuubaa lañ ko def juróom-ñeenti kër ñoo amoon ci kër gi ñun ñi ñoo leen fukkeel te fukki kër ak juróom-ñaar am nañ ci réew mi loolu lépp ñaanu sa waajur wu tedd wa di Seex Mamadul Murtada moo ko def ndax kere ba mu waxee kër ak Brescia gee ñu cay dem mboolem la waa Brescia daan cotiser Torino gi lañ ko daan cotiser ci man mii lañ ko daan jaarale ma di ko yenn di ko yóbbu 510 000 lire ya nga xam ne kere ba Seex Mamadul Murtada njëkkee woote Brescia ñu dem wuy ji mu làmb ci poosam génne ñu wàññi ko muy 510 000 yoonu ñaareel ba mu làmbaat ci poosam génne muy 510 000 taalibe yëpp dañ ne kenn du laaj aw sas wi 510 000 la 510 000 lire yooye mooy sas wi fii laa daan taxaw ci daayira bii wax ko magi taalibe yëpp ànd ak man ca loola ñu cotiser ko ba mat ñu takk ko yóbbu ko ci kër googu bañ demee ba nga xam ne am nañu diir sëñ Murtala yàlla def Sëriñ Tàkko Mbàkke mii def bépp moyen ba indil ñu ko ci dëkk bi ba mu dikkee def ne dëkk bi daa sore ak Brescia def ngeen la leen war waaye wut leen fi barab boo xamante ne bii bu ngeen bëggatee liggéeyal sëriñ bi mën fee daje ndax mun leen di jógee fii dem Brescia kon na ngeen fi wut barab
mag ñi nga xamante ne bii xamuñ seen diine di fa ñëw di fa xam lu seen diine gone yi fii juddoo ñu di leen fa yóbbu ñuy jàng alxuraan te di fa xam lu seen diine loolu moo sabab kër Torino gii looloo tax maanaam nag la ma waxoon ca njëlbeen ga ci ne la maanaam lépp loo xamante ne bii bëgg nañ ko te jàpp ne bu duggee ci sab nopp ak lu duggul ci sab nopp mënut a yem Mbàkke ñoo ngi jéggul waaye loolu rek a waral ñu jëlaat suñu kàddu gi di la ko gaaral kër gee ñu ñuy jox nag bañ ñu ko joxee dañoo dem ca dëkk ba tubaab yi xaw ñu faa xatal lool di ñu filmer ak di ñu def lépp bañ am ci am tiit ba demaat ci borom dëkk ba ne ko nañ man laa mayaat kër gi mu gàntal ñu waaye nag fi ne dañoo taxaw temm ci nañu da ngeen koy defaraat laaj ñu 15.000 euros ba ñu ngi dajale 15.000 euros yi ngir bëgg a defar barab dañoo bëgg nga ñaan ca ba buñ ca demee buñ ko defaree mu doon daara ju mbokk lool ba mbaal waa dëkk ba mën noo may jàmm ba duñu xatalati jërëjëf Mbàkke ñoo ngi jéggul bu baax ci kàddu yi. mais itam dama bëgg kër googu ngeen tàmbali sama dara dem ci ndax xam naa ne day sotti te ku ci defut dara yi da nga ci am kersa te itam gaal la goo xam ne loo ci dugal dana teer yi Sëñ Tuubaa kon nag sama sànq gi man dégg nga ko tey sa loxo ak sama loxo parce que Sëriñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ Abdou Samad ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci turu jawrin sëriñ Fallou Diatra ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Torino yëpp di am mbégte mu rëy ci ñëw gi nga ñëw fii ni ñu ko waxee rek fépp fu ngeen teg seen tànk du bokk fu ngeen ko tegut te am na lu bari luñ xam ci yéen mooy bëgg lu baax bëgg ak mbokk ak bëgg sëriñ Touba. wax dëgg yàlla seen njariñ mën naa ne yaatu na ci njabootu sëriñ Touba gi képp ku leen ferekante ku jaxasoo ak yéen rek xam na loolee kon daal ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen àggale seen yéene nii nga doxee tam noonu nga doxee njabootu sëriñ Touba gi ñëpp tarbiyewu leen ba am ci ñoom lu wér loo xam ne da nga koo jënd waaye kenn mayu la ko loolu cër booba nag moo la may lii yal na ko yàlla saxal ci barke sëriñ Touba di am mbégte lool di ko wax ci turu mbokki waa Torino yëpp di ñaan nga yàgg fee ñëw yàgg ñu fee fekk jéego yi nga xam ne itam sëñ Muntaxa yaakaar na ko ci yow nga di ko dox yàlla na yàlla motli lépp jataay bi yaa fi sëriñ Touba yaa fi sëriñ Muntaxa yaa fi sëriñ Murtala kon loolu rek lañ lay jot li waa jéegi di sant waa dëkk bi baax tam ndax la sëñ Murtala bëggoon ci ñoom mooy taxawee lii ba nga xamee ne danañ fi dajaloo di fi liggéeyal sëriñ Touba di fi jaamu yàlla loola tam ma ngi koy matale bu baax bët ba nga xam ne moom lañu xooloon sëñ Murtala ñu ngi koy jokk ci sëriñ Mamour bu baax bët boobu lañ koy xool bu fi ñëwee ñuy lépp lu ñu daan def ci sëñ Murtala daal ñu ngi koy def ci sëriñ Mamour kon nag loolu ñu ngi la koy seedeel di leen ci sant bu baax ñaan yàlla ngi yàgg fee ñëw yàgg ñu fee fekk barke sëriñ Touba salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh